xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ko loolu moo ko metti ba mu bëggoon a dem assemblée nationale yooyu xeeti wax nga xam ne dégg nañ ko fii dans ces derniers mois. en tout cas Sonko moo jamaa Sonko daal moom daal lu wér la moom te lu may feddali askanu Sénégal ni leen ñoom ñaar ay seex lañ. waaw ay seex lañ ay siamoo lañ loolu nag ko xam siamoo rek war nga am maanu seen diggante soo ci mënta wax lu rafet maanu ci parce que ànd la ba xam ne ñoom bañ a ànd fekkewoo ba ñuy tuddante doom fekkewoo ba mu koy jënd ay xarit tabaski fekkewoo kon wax dëgg yàlla képp ku ci mënta wax lu rafet maanu seen diggante. Sonko moo jamaa di Sonko googu comme que président Ousmane Sonko moo ko créé te ba mu koy créé boobu fekkewuñ te yàlla nag mi ngi ñuy suturaal. nee naa la ñi yor seen sotti di sotti pour xaar reey du am mukk ci àddina. président Ousmane Sonko du ñu mës a décevoir président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kasaalika du ñu mës a décevoir léegi nag lenn mën naa la ko wax mooy dégg naa benn waay xawma ab kenn xamul lu mu doon mu ne président Ousmane Sonko dafa war a nekk président assemblée nationale loolu mooy indi stabilité ci réew mi ma koy wax xawma Alioune Tine la xawma bëgguma sax turam ñun suñuy xalaat mooy xalaat Ousmane Sonko suñu gis-gis mooy gis-gis Ousmane Sonko bëgg-bëggam mooy suñuy bëgg-bëgg lu mu wax noonu la lu mu def noonu la foofu laa yem ak moom ñun amuñ gis nga Touba moom dama lay wax département Mbacké sax laa lay wax département Mbacké naa li ñu bàyyi Ousmane Sonko moo koy jëf nit ñi gis ko mais day wax Ousmane Sonko liñ koy bàyyi li koy département Mbacké bàyyi moo koy jëf ñu gis ko mais du ay wax xoolal liste yëpp daanaka ay Mbacké ñoo nekk te de liste yi département bi yëpp ay seet Sëñ Tuubaa lañ ko def gis nga kuñ naan sax moo defar barabu Sëñ Fallu dama la barabu Sëñ Tuubaa soo ko defoon sax jamaa élection ñëw Ousmane Sonko taxaw fee laaj ka defar barabu Sëñ Tuubaa jamaa taxaw fee laaj barke Seexalu Xadim askanu département Mbacké bépp Ousmane Sonko la ñuy wooteel loolu nag da koo def si nit ñi c'est que loolu mooy problème nee naa la homme politique ñaar yi ñoo koy caractériser discours ak parcours Ousmane Sonko li mu wax dafa doy département Mbacké li mu jëf nag waxalu mu ko léegi nag pour ñu bàyyi ko fi jàppat keneen da ngay wax li mu wax wala nga wax lu ëpp li mu wax wala nga jëf li mu jëf wala nga jëf lu ëpp li mu jëf te nag loolu moom yàlla sàkkul nit ku mel noonu moom comme wax ma ne yàlla du ko sàkk ku mel ni Ousmane Sonko wax ma ne yàlla du ko sàkk de mais fu mu nii daal là où je pars gisaguñ nit ku mel ni Ousmane Sonko loolu tax nag département Mbacké moom peine perdue la dañuy sonn seen bopp rek gis nga jeunesse bi nee nañ 75% moins de 35 ans ñoo ànd ak Ousmane Sonko moins de 35 ans yi fii ak 50 ans incha allah rabbi ñoo fas yéene aar projet bi taxaw Ousmane Sonko jàppale ko ba li mu bëgg Sénégal day am. tàggoo wala ñu jeexal. waaw tàggoo gi may tàggoo daal mooy président Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye na gën a jàppale département Mbacké na gën a gëstu département Mbacké surtout le leader incontesté du département Serigne Cheikh Thioro honorable député nañ ko gën a taxaw nañ ko gën a jàppale gis na projet bi su amoon ñaari Serigne Cheikh Thioro billaahi Ousmane Sonko kenn du ko woo wala kenn du soxla moom audience di ko wax ay soxlay boppam nañ ko xam bu baax a baax Fallou li ma wax nii mën nga ci seede yéen journalistes yi gis ngeen li Cheikh Thioro liggéey ci département bi ci durant ces 3 ans là Cheikh Thioro mi ngi ci détenu politique yi Cheikh Thioro mi ngi ci ñi nga xam ne nii dañoo woy ñàkk wala woy lomp yi waaye wala aji dimbalekat yi wala aji xam dañoo soxla ku leen dimbal yooyu yëpp Cheikh Thioro mi ngi ci inondation yi Cheikh Thioro mi ngi ci politique départementale man mi en tant que coordinateur activité mi def yëpp moo ciy sóobu du ma ne mooy def lépp mais xaaj bi moo koy def man li ma jot a def ci départ ci commune Taïf wallaahi ndimbalu Serigne Cheikh Thioro moo tax mu am loolu yi nag jàngal la xam nga jàngal mooy la moo nañ ko jox këddaam ñun département Mbacké dañoo gëm ni ñun Cheikh Thioro su amee ñu am man loolu laa gëm keneen nag la nga xalaat soo yeboo nga xalaat ko man président Ousmane Sonko moo ma boole ak Cheikh Thioro pour mu ànd ak moom di politique ba ma ko waxee ba léegi ànd naw lañu ànd ma ak moom ci dignité lañ ko teg ci honneur mais yàlla xam ne ne Serigne Cheikh Thioro chaque jour ko jëfee day gën a fidélité day gën a wan ne lañ Ousmane Sonko boole woon ba léegi moo nekk ci man man nag loolu yi wax dëgg yàlla dama koy magnifier di wax yeneen leader yi parti bi nañ jëm ubbeeku mel ni Cheikh Thioro mel ni Cheikh Thioro nag yombul ndaw la ñu ko mag rek ñoo nekk ci parti bi mais taxaay bi am ak responsabilité mi jël suñ ko ci royoon yàlla xam ne projet passé boo xam ne 50 ans mais 100 ans dana ko am ci département de Mbacké loolu moom dama ko gëm loolu yi nag ba tax na damay jaajëfal bu baax a baax Pastef Taïf di leen sargal parce que man Diop Taïf mënuma dara sama bopp Pastef Taïf Fallou biñ ma tëjee mu fekk ma rëbës ñu def levée de fonds ginnaaw Touba Mbacké Pastef Taïf moo jël 3e
amul benn levée de fonds bu ñuy def amul benn levée de fonds si ñetti levée de fonds yi Pastef Taïf jël 3e te man du ma maire du ma député amoo benn responsabilité poste boo xam ne nii weer wi de damay am fay salaire te pourtant ay maire ñoo nekk ci département bi nekk bokk Pastef am na ay député ñu nekk ci département bokk ay Pastef mais seen coordination à part Touba Mbacké kenn ëppale wu ma ci taxawaay ci wàllum financement ci wàllum lépp nag ci wàllum sacrifice ci wàllum doon soi du question dam ñuy ndamu du question dañuy kañ suñu bopp parce que comme li Cheikh Thioro wax rek gis na ñi moom ngërëm ñi moom sant ñi moom honneur ña nga Almere tëdd mooy les martyrs kon fii kenn du fi star Ousmane Sonko mooy star mais encore une fois nañ gën a dolli gestu département de Mbacké ci ay nomination dañ ko soxla man mii di wax ak yow fu mu toll nii yàlla xam na ne suba war naa taxaw ñetti malade ñoo xam ne ñoom ñëpp dañoo feebar ay cas social bari nañ fi mais loolu ñan ñoo leen taxaw kan lañ ko yaakaar man nañ ko yaakaaree su ma amul damay woo secteur ne ko diw ak diw ak diw dañoo soxla nangam machine yaa ngi mais ñëpp ñu ngi may woon nañ la war a jëndal 7 machines yi ñu nangu ci àll bi dañ ko war a dem jëli dañ leen war a utal bokk ay machine kan lañ ko yaakaaree man lañ ko yaakaaree de kan laa koy wax samay am di jàmm laa koy wax plus particulièrement secteur parce que loolu moo fi ne leen amu fi ñun yoruñ parti boo xam ne dañuy guutaan naat wala dañuy jox ay milliards ñu koy séddoo amu fi mooy li ma la wax ne ñoo finance suñu campagne kon loolu daal encore une fois maa ngi sant bu baax a baax Pastef Taïf di sant nag kilifa diine yi di sant la diaspora Taïfoise muy Mody Assane Ndiaye tonto Jébb Sylla Abo Lo Omar Sène ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen jaajëf di leen gërëm les étudiants ressortissants de Taïf ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar gis nañ vraiment mobilisation bi ñu def ñoo ñu ngi leen sant bu baax a baax di sant la jeunesse de Taïf mais Pastef Taïf muy Mosib Gas Mbow Magui Pastef Moussa Sène Sidi Diop Amdi Lo mi yor massification Khadim Seck mi yor trésorerie Khadim Dieng Cheikh Mbaye Sëñ Kanté Serigne Niang JPS Thian xam nga ko baax sa xarit vraiment amu seen fay ñun nag ndam lii ñu xam ni dañ ko liggéey nañ ko fàtte bépp sacrifice bu ñu def ci projet bi mettre nañ ko au passé wala conjugué nañ ko au passé ñun li nekk dans les devants moom moo njiiteel c'est-à-dire am na leneen loo xam ni mi ngi suñu kanam te incha allah loolu dañ ci war a am ndam loolu nag dañ cee xaar waa Taïf képp dans les ensemble di leen wax rek Taïf duñ leen mës a war lépp lu ñuy def wala seen yitte moo suñu yitte seen bànneex moo suñu bànneex seen noflaay moo suñu noflaay mais seen malheur aussi moo suñu malheur te lépp loo xam ne dañ koy def pour ñoŋal seen nekkan rek danañ ko def incha allah ci volet yëpp nag xam leen ne Diop Taïf sonn gi muy sonn askan Taïf moo tax ñuy sonn mais suñu intérêt bopp taxul ñu sonn di sant bu baax a baax nag IYAT TV di sant aussi vraiment Buzz 221 ak Info 7 parce que dama ko yàgg wax dama ne képp ku ma fekk Taïf rek di ma dara te yow IYAT TV du tey nga ñëw Taïf bi mooy ñeenteel yoon nga ñëw Taïf wala boog sa juróomeel yoon parce que sama activité sociale yaakaar naa couvrir kon daal di sant ñëpp di sant nag aussi sama am di jàmm yi nga xam ni ñi ngi nekk si état bi lu ci mel ni ay directeur bon mënuma lim ay tur parce que dama ci bëri ay xarit lu ci mel ni ay ministre dama ci bëri xarit mais en tout cas daal Cheikh Thioro honorable député man li ma gëm mooy cër bi département Mbacké am nañ ko jox